del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. Asalaamaaleykum chers internautes de Feeling Dakar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte ak contentement jàkkaarloog yéen ci suñuy plateau yi nga xam ne ñu dox ci dara lu dul actualité people donc comme ni ñu koy defee saa su nekk rek di dalal ñi nga xam ne wax dëgg fa yàlla saa su yëngu-yëngu amee ci réew mi dañ leen di dégg tey nag ñu ngi am ci plateau bi ki ñu naan Khalifa rappeur donc ñu gën koo xam ci lan nañu askan bi donc moo ngi noonu bu ko defee rek balaa ñuy tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi daañu waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo xew ci jamono donc dama koy bàyyi mu nuyonteeg internet Feeling Dakar yi bu ko defee ñu daal di yaatal Khalifa ñu ngi leen di nuyu. yaa saa a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Khalifa rappeur la laa mi ñu askan wi noonu naafeq yi man la sum waa yi tos ñabe muy but-buti boog waaw di but-buti si dëgg bi di but-buti fii si biir Feeling Dakar alors di la nuyu yow Doudou di nuyu sénégalais yëpp yi seetaan bismillah. Khalifa rappeur fii ci Feeling Dakar ci plateau yi nga xamante ne moom mooy plateau spécial yi nga xam ne moom la leen di indil lépp rek loo xam ne bëgg ngeen ko xam ci actualité rawatina actualité people fii ngeen koy jëlee ci Feeling Dakar donc Khalifa ñu war a waxtaan ci 5 points donc point bu njëkk bi mooy que ni dañu gis nga def sortie song ki nga xamante ne nii moom mooy Wally Seck wax ci moom ay wax yoo xamante ne nii sincèrement parler ñenn ñi rafetlu nañ ko ñenn ñi rafetlu wuñ ko donc ñu doon laaj lan moo waral rek nga def sortie song ki nga xam ne moom mooy Wally. ok alors Wally Seck lu tax ñu wax ak moom lu yomb la parce que moom homme public la te tamit yàlla def na ko star suñu réew bu ñu nee star mooy maanaam suñu ay doom suñuy jarbaat ak incha allah jeunesse bii di ñëw suñuy sët xam nga ak maanaam suñu ay morom ñu bëri may nañ ko nopp di roy si moom waaw kooku tey si tey dafa war a mën a montrer le bon exemple si lépp nax si habillement si jëf si comportement fépp nax muy sur scène ak si vie privée am parce que yàlla moo ko def star xam nga voilà léegi tey si tey nax ñun tamit ay homme public nañ te ay porteur de voix nañ xam nga même bu dee benn 1000 wala 10 000 wala 100 000 personnes sax ñoo ñuy bàyyi xel saa waay ñun ñu ngi dund dëgg bi di wax dëgg bi te yàlla rek a tax ba pare ndax di ko wax pour suñu intérêt réew parce que yàlla moo ñu nattoo bëgg suñu réew gëm suñu réew ñun duñu ay complexe te amuñu complexe di kanamu benn doomu aadama xam lu ma la wax léegi tey si tey Wally Seck nit la day juum waaw xëy na jot na def saa waay ay bêtises ak ay erreur waaw yoo xamante ni gaama la sum waay day répercuter ci suñu diine ñun ay jullit nañ te suñu diine dafa bannir waxuma la sax interdire mais dafa bannir saawaay góor jigéen ay lu ne mun nañ ko saawaay tolérer rek waa ay naan sàngara toox cagatu ok yooyu yëpp mun nañ ko tolérer mais góor jigéen non loolu suñu bakkan nañ siy teg parce que bu ñu bàyyee mu sedd wala ñu tolérer ko yàlla day alak Sénégal day mugal Sénégal te su boobaa ñun ñëpp si saawaay si nañuy bokk même ñun ñu deful dara sax ni toog naa non ni day màndu si nañuy bokku parce que gis nañ saawaay yonent yàlla lóot waaw ak jamonoom xam nga yonent bu su nekk ak mission am yonent yàlla lóot loolu moo doon mission am pour yàlla wane que ni góor jigéen du ko musa nangu que maanaam mooy ndeyu ñaawteef yi moo gën a bon saawaay moo sax weesu bàkkaar di dem comprendre na waaw góor jigéen yi nax am nañ doole si àdduna bi am doole Sénégal ba seen lobby boobu noonu sax ñëw Sénégal ñuy def ay mafia ay ségrégation di xool borom tur yi ak ñi nga xam ne ñooy star yi star bu si bëgg xaalis wala bu si gëm xaalis yaa ngi si biir parce que yow xëy na boo bëggee xaalis ay centaine de millions ngay xalaat da ngay bëgg nekk millionnaire ñoo mën a ñëw jox la 3 milliards xobet liquide loolu ñoom du sax problème si ñoom comprendre na waaye Seck nax Sénégal lañ nekk fii ñëpp xamante nañ ko ëppul mboq mënoo ko jëw xëy na nax malheureusement bëgg na xaalis jot a encaissé seen xaalis xam nga donte ni saawaay day jëlaat xaalis bi di si social di si dimbali sénégalais yi xaalis su lewul quoi
est-ce que ay dégg te boo encaissé seen xaalis nekkul da nga koy encaissé rek toog croiser les bras di noos di dimbali nit yi di jënd say oto di tabax say building non da nga leen di jàppale fii saa bu ma encaissé sa xaalis dama lay mooy amel naa la service bés di nga ma woo ne ma lii ak lii sant ma affaire ma defal loxo du dëgg loolu kese la quoi te Sénégal ni ñuy wax dëgg te di dund dëgg te yàlla rek a tax ñun Wally Seck lijjanti wuñ ko sax quoi ba koy soxoree xam lu ma lay wax nii yow koo xam ni saa waay joxu la nga lekk joxu la nga naan juddu nga ba toll fi nga toll musoo ko xam musoo ko sax lijjanti wala boo kooku noo koy soxoree bàyyi te yàlla tax amul sens quoi dara kese la suñu wax ak moom sinon du sax ñun ak moom quoi noonu la demee bokkuñu sax yoon mais dafa fekk ni saa waay public la lépp loo munti def public si askan bi dal xool bu baax looy def waaw. te loolu ñëpp la muy man ak keneen man su ma fi defee yenn bêtise wala yenn erreur askan wi saa waay mooy dal sama kaw est-ce que ay dégg amul làmmiñu askan wi amul kàddu askan wi amul yaa gën a bëgg askan wi amul dara ku fi def erreur saa waay xoola def ko gaamal la sum waay muy si diine geex si suñuy valeur ak maanaam saa waay di yàq jeunesse bi askan wi day dal sa kaw quoi noonu la demee te askan wi bëri na ay doom yaakaar naa saa waay xoola du ñun kase xëy na ñun sax ñoo si gën a néew kàddu si ñuy xeex maanaam injustice yooyu noonu saawaay ak dooleel góor jigéen fii si biir réew si biir Sénégal xam nga waaw te tamit yaakaar naa ni bu ñu wootee xeex góor jigéen place de la nation ànd sàmm jikko yi maanaam sénégalais yëpp def teew foofu nag personnellement damay sax ñaawlu lu nga xam ni Wally Seck tegu fa tànkam te pourtant moom il se réclame centre du peuple wala boog voilà même saa waay bu ëppee buzz fii si biir Sénégal sax laa lay wax nii ñun lijjantiwuñu loolu quoi ñun ay buzz yooyu taluñu ko ñun dëgg moo ñu jaaxal xam nga xeex yooyu moom dafa waroon teg tànkam gis nga bu fa tegoon tànkam Wally Seck bés bu tegee tànkam saa waay si événement bu ñuy xeexee góor jigéen Sénégal wala mu def vidéo saa waay dal si lobby yi nga xamante ni nii ñoom ñoo koy félicité niveau international di tudd turam naan kaa jërëjëf yaa ñu solal suñu drapeau bi Sénégal gagné. si suñu jour fête ñuy màggal depuis si àdduna bi nga solo ñu suñu drapeau ñu lay féliciter bu génnee def vidéo dal si kaw ñooñu bu ñëwee si xeex ñu àndandoo ñun askan bi ñuy xeex góor jigéen mu teg fa tànkam barki alxuraanul karim saawaay man maa koy waatal sénégalais yi su boobaa dara bu xewatee kenn taxaw naan kaa góor jigéen man personnellement man maay dal si kaw kooku barki alxuraanul karim pour walla ni ñun booy bi ñun taluñu sax ay bañ ko wala affaire yooyu lijjantiwuñu loolu dëgg bi moo ñu jaaxal échange sip loolu kase la quoi na bagage si leer nañ mënul génn gaamal la sum waaye xama ñëw naan day teggi tuuma naan ay waaw du ma góor jigéen musuma jël seen xaalis su ma ko defee yàlla ma yàlla weer même pas 2 jours 3 jours yàlla weer ko génneel ko ay vidéo yoo xamante ni gaan xama góor jigéen ñi ñu ngi koy baatare xaalis muy jël wala boog bàyyi ñun duñu ay ngaaxa wala boog bu maanaam loolu du teggi tuuma dëgg mooy nga génn dal si kaw maanaam góor jigéen yi lay féliciter niveau international nga dal si kaw ñooñu wala nga génnee drapeau bi nga soloon t-shirt boobu nga taal ko publiquement comme ni mu xotti woon sac bi bu defee loolu saawaay fii si biir Sénégal ku fi taxaw naan saawaay naan day dal si kawam wala di ko naan ay góor jigéen ñun ñooy génn dal sa kaw voilà parce que dañuy xam ni saawaay xama am nañ ay preuve maanaam yu tangible yoo xamante ne nii xama maanaam dinañ am maanaam ay explication pour wane ay preuve que ni booy bi moo fi def lii te du góor jigéen sinon lobby bi yaatu na même boo sëyul ak ñoom sax boo leen di jàppale si lobby bi nga bokk noonu la demee. donc li Sénégalais yi aussi réeré mbir mooy loolu parce que tamit mën na leen a jàppale te nekkul góor jigéen loolu tamit. waaw mais loolu noonu tamit mooy li ma la wax si lobby bi la bokk parce que lobby bi boo laalee LGBTQA bi ba bi sax xaw ma i bi yooyu yëpp boo ko limee boo si lim am na lu muy signifié waaw te lobby bi maanaam ñi leen di jàppale di dawal seen promotion ñooñ si lobby bi nañ bokk parce que ñoom seen bopp ñoo leen boole si lobby bi xam lu ma la wax waaw te ñoom dañuy am jabar di ut si xale yu baax yi xam nga nekk ay borom tur te donte ne duñu ay góor jigéen mais si lobby bi nañuy bokk parce que ñu encaissé seen xaalis te yàlla foofu moo ñëkk leeral bagage yooyu yëpp parce que dafa ne ñoom xeet bu alku boobu noonu muy góor jigéen yi maanaam mbedd bu ñu jaar sax yow boo fa jaaree même boobu bu dee xamoo ko
même donte ni xamoo ko 40 jours loo ñaan yàlla loo jaamu yàlla yàlla du ko nangu maanaam si 40 jours yooyu yow mi nga xamante ni yaa romb fi góor jigéen romb te xamoo ko sax boo si deewee sa safara xaj na si asamaan ak yow nga xam ko mu leer na ni kii góor jigéen nga ngay sekk ak moom mu lay baatare ngay jël mu lay jox ay milliards nga xëy dawal promotion saawaa ji dëgg moo ñu jaaxalaa léegi nag xoola mu naqadi gaaye ñu bañ ñu si I don't give a damn about it li jëntiwuñu sax loolu ñun xamala moo ñu jaaxal yàlla ji moo ñu jaaxal dëgg te yàlla rek a tax loolu moo ñu jaaxal waaw mais pas gaamal la sum waay ay xama ay ñii jàppal nañ ñu en wala ñii nii faalewuñu sax loolu te amuñu sens interdit fenn menace yeex tëkku yeex yooyu noonu ça nous fait ni chaud ni froid bu dee dëgg la xoola nañu rey benn yoon quoi ñun saa waay xama ñu noppal ñu sax benn yoon noonu la demee mais sinon moom côté boobu noonu ça nous fait ni chaud ni froid jarul menace jarul en yooyu noonu parce que li jëntiwuñu sax loolu quoi noonu la demee. mais mis à part li ñu koy jiñ affaire de góor jigéen et tout social bi def loo ci wax. waaw social bi am na solo mooy li ma la wax fii yàlla amaana bu la joxee xaalis bu bëri xëy na sas la sas boo xamante xëy na yàlla joxaale na la maanaam wërsëgu yeneen doomu aadama mais ndax xaalis ak tamit nay lew du dëgg xaalis nay lew quoi du normal xam nga lu ma la wax waaw. mais bu fekkee gaamal la sum waay da nga bëgg encaisser benn xaalis bi nii gaan saa waay naan da nga siy dimbali doomu aadama yi donte ni doomu aadama yëpp nañ ñëw ne diw dafa baax affaire yooyu noonu mënoon nax yàlla ji de yàlla kenn mënu ko nax te yàlla xam na lépp saa waay waaw te xam na lu si xol yu tamit waaw am ñoo xamante ni gaamal la sum waay dañuy bëgg di def si ngisal wala bu ñuy def gaamal la sum waay foog caméra yi tàq wala yaa ma gën a xam nit yi teew xam nga mais tamit d'autre part tamit gëmuma saawaay ngay ñëw naan da ngay jàppale nit yi xam nga di def social fekk nga am ay bor am ñoo xamante ni saawaay ay doomu réew mi ngeen ay doomu réew mi nañ fii nañ bokk si réew mi nga amel leen xaalis fayoo leen ko non man waxuma booy Wally Seck dafa amel xaalis waxewuma foofu mais dama ne man gëmuma loolu quoi gëmuma maanaam kuy ñëw maanaam di social am ay bor xam nga voilà xam nga lu ma la wax noonu la demee te maanaam yàlla xam na lu si xol yi. képp kuy joxe pour maanaam ndax bëgg nit yi loolu yàlla xam na képp kuy def tamit ndax ngisal loolu yàlla xam na quoi noonu la demee. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information